Bokki nuyu nañ len amam bekté won len li nga xamanteni moy xew fi tay ci arène nationale ñaari mbeuri ñi ci geew digënté ñang balo ak ibo bu keur mbay fall ñang balo mom lañu jakkar lool lo gisé fi pokola parana de han pokola parana de amna confiance bo balégi muy yëngal bo balégi muy yëngal mais di nga nek akal la ni ñang balo ak ibo bu keur mbay fall ñang balo mo akan ñang balo ak ibo ñang balo bu keur mbay fall ak ñang balo ndaysan ñom ñaar ñi ngi nonu ci bir geew ñang balo mom len jakar lol ibo bu keur mbay fall mo ñu won ginaaw ndaysan mbokk yi ñi ngi lewto ibo bu keur mbay fall ak ñang balo ibo tibbu na suuf raxasu lan la bëgga def day raxasu door wala day raxasu ndaysan ñom ñaar ñi ngi lewto ñang balo mom lañu jakar lol ibo mo ñu won ginaaw ndaysan ñom ñaar ñi ngi lewto def déplacement taxaw khas khas lo bi metti won na wax ji bari won na waye tay la tay ndaysan arbitre sid la na bu yag genn sa digal la ilaha illallah lolou dal na de di bo doon na kubu dal ndaysan ñang balo mo ñu won mom lañu jakkar lol di gi lew to ba leg ñang balo sand na waye dalul de ndaysan di gi lew to ñang balo wacc na ba ci suuf mepp na melen ni koy songu gennat dajé nañu jappanté nañu ñang balo ngoy plaqué tak nako ba mu deugër yëkëti nako mot nako la ilaha illallah de la amagul de dara amagul ñang balo ngi door bu bo ngoy xëc mi ngoy fax la ilaha illallah combat bi neex na combat bi metti na ñingi xex ñingi dorante ci suuf ñingi xex la ilaha illallah ñang balo ngi door ñang balo ngi door ay pir kilu dal la ilaha illallah di bo ak ñang balo xex nañu xex bu met ñang balo ngi door ñang balo ngi door ay pir kil ñang balo ngi bo mu ngi door ñi ngi xex ndaysan ñak balo ngi door ay bir ki lu dal bo pat nako war nako ndomba la ilaha illallah dafa top door ya dafa top door ya ibo war nako ndomba war nako ndomba da koy daan wala dina ci genn yekati nako mu bañ yekati war nako mu bañ yekati nako mbadu la ci xaban nga tok ñak balo dan na ibo la ilaha illallah la ilaha illallah dan nako door ñang balo dan nako dur la ilaha illallah di ko daf ko yekati mu baye ko ak poa bi mu yekati ko ba and ak mom jaxat ndaysan igo ngi non seuk yey lam ñang balo duma nako dan nako ñang balo duma na igo dan nako ndaysan xolal li moy indi ci mbolo xolal xalé wuyu lolou lay ndaysan mbolo ko top xolal ñang balo ni mu def stade ndaysan daan jël bu reuy bo jugal lambu non la